UCAB FM. li gën a fës ci yéene kaay. Papa Saer Mbaye. Khalifa Sall mu dog lool la yéene kaay yu bëri daanaka kenn ku ci nekk del si waat ci waxtaan bu yaatu wi nga xam ne ko noonu na ko séq ak lii di presse internationale bi RFI France 24 ñoo ko doon dalal moom Khalifa Sall mi fi nekkoon ay jamono meerum Ndakaaru lu bëri lu nekkoon ci xolom génne na ko wan ko askan wi sunu naataango yi dinu xamal ne Khalifa Sall fas yéene naa samp ndëndëm ci atum 2024 ngir laaj réew mi yéene kaay bi di l'Observateur moo xëy dinu xamal ne moom ki fi nekkoon njiital commune bu mairie bu Ndakaaru moom day fësal na li nga xam ne kon moom moo di ab bëgg-bëgg ak yitteem ngir rek mën a jiite réew mi ci atum 2024 l'Observateur yéen kay ne kay kàddu yi mu ngi ko wax ci kanamu sunu naataango yi di RFI ak France 24 ci waxtaan wu yaa wu jot na koo seeq ak ñoom enquête yéen kay ba tey ma nga ca dinu xamal ne kii jiite coalition taxawu Ndakaaru Khalifa Sall moom nag li jëm ci wàllu li nga xam ne kon moom moo di fitna ak ñaawteef yi jot nañu koo nemmeeku fan yi ci biir réewum Sénégal nee na lépp luy njaaga rawatina ci wàllu langue politique yi du kenn ku dul nguur gi ma ngi ko xamal ñii di waa RFI ak France 24 Khalifa Ababacar Sall samp na ndëm 2024 dafa fas yéene laaj baatu askanu yéenekaay bi di Le Témoin moo xëy dinu ko nettali dinu xamal ne Khalifa Sall mi nga xam ne kon moom la ñu gis kay xaaru ko song moom moo jokk ngir songe offensive dëggantaan moom la fas yéene wane yéenekaay bi dinu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku moom samp na ndëndam xaarul dara ginnaaw bi nga xam ne kon gàntaloon nañu ak bokkam ci atum 2019 yéenekaay bi dinu xamal ne moom ki nga xam ne kon moom moo di Khalifa Ababacar Sall bett na mboolem ku ko doon xaar ndax fësal na li nga xam ne kon moom moo di ab taxawaayam xaarul kenn di ko waxal moo waxal boppam lii di ab yéenam fas yéene samp ndëndam ci atum 2024 ci jongante yi nga xam kon moom la ñu waajal laata muy xam le ne kii di président Macky Sall moom bu mu yaakaar benn yoon du ca bokk ndax yoon mayu ko Khalifa Ababacar Sall yéenekaay bi di Walfadjri moo xëy di ñu xamal rek ne luñ ci mën di nemmeeku moom taxawaay bi nga xam ne kon moom la taxawaay defante dëggantaan la wane ngir nag lu jëm ci wàllu ko langue politique yi ñu mën a xool yeneen yéenekaay yoo xam ne kon ñoom dellusiwaat nañ ci leneen mooy ay daan yu métti yoo xam ne kon lii di waa ARTP jël nañu ko teg ko ci këri téléphone yi nga xam ne kon ñoo nekk ci biir réew mi yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne ay daan yu saf yoo xam ne kon teg nañ ko seen kaw laas yéenekaay moo xëy di ñu xamal ne kay lii di waa ARTP laal nañ bu baax a baax porte-monnaie opérateur téléphone yi nga xam ne kon ñoo nekk ci biir réew mi sunu naataango yi di l'info di ñu xamal nag ne directeur général bu ARTP Abdouli moom nag lu jëm ci wàllu li nga xam ne kon moo di dogalee ba mu koy jël loxol benn yoon li nga xam ne kon moom moo di matuwaay ay daan yu saf la teg ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di opérateur téléphone yi nga xam ne kon ñoo nekk ci biir réewum Sénégal su naataango di ñu xamale la ko waral mooy daanaka téléphone bi nañu ko war a jëfandikoo jafe-jafe dëgg la ci askanu di jànkoonteel loolu moo tax ñu teg leen ay daan yéenekaay bi di ñu xamal ne autorité de régulation des télécommunications et postes yu Sénégal di ARTP ñoom nag alxames gi la ñu jël ay daan teg ko ci mbooleem këri téléphone yi nga xam ne kon ñoo nekk ci biir réew mi moo xam Free Expresso Sénégal ak Sonatel ku ci ne am nga loo xam ne kon teg na la ko ci ay daan sunu naataango yi di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku daan yi nag ñu ngi ko gis ginnaaw campagne boo xam ne kon wër nañu réew mi xool lu jëm ci wàllu ko 2G 3G ak 4G bi anam bi nga xam ne kon moom lañu koy joxe askan wi ak jafe-jafe yi ñoo ngi ko ciy dund yéenekaay bi xëy duñu xamal ne ARTP kay réew mi yëpp lañu wër natt xool ba xam la ñuy jaay askan wi ndax tolloo na ak lañ leen di jox waaw wala déet yéenekaay bi ne lañ ca gis kay jafe-jafe bëri na ci loolu ku ci mel ne yéenekaay bi diñu xamal nag ne duñ ci mën nemeeku lu jëm ci wàllu ko daan yooyu Expresso moom lañu ko daan toll na ci milliards ak ñaar fukk ak juróom-ñetti millions yu tegal ñeenti téeméer ak junni yoo xam ne kon def na si at weccet yu ginnaaw yéenekaay bi ne loole nag bokku ci taxe yi nga xam ne kon war na ko caa fayaat ginnaaw boo xam ne kon jëm na ci wàllu ko jeexital yi manqué na ca dara yéenekaay bi dina xamal ne Free moom lañu ko daan toll na si ñaari milliards yu toftal juróomi téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñetti millions yu tegal ay weccet yéenekaay bi ba tey dina xamal ne loole nag buñ ci boole yeex a fay gi nga xam ne kon bu ko yeexee fay am na yeneen daan yoo xam ne kon dana ko gàllaat ci kawam sunu naataango dina xamal ne Sonatel nag moom moo ci ëppale ndax lu toll ci fukk ak juróom benn milliards yoo xam ne kon teg nañu ko ay daan yu mu war a fay yu toftal juróom-ñaar téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñaar ci ay millions yu tegal ay weccet yéenekaay bi xëy dinu xamal ne loole nag ba tey taxe yi nga xam ne kon bu ko yeexee fay dana am yeneen daan yoo xam ne kon dana ko ca fekkaat yéenekaay bi di Le Quotidien dinu xamal ne ARTP kay mayul dara ñii di opérateur téléphone yi nga xam ne kon ñoo nekk ci biir réew mi ndax nag jafe-jafe askanu ñu ngi koy dund campagne bu def na ko wër réew mi la ca la gisee jafe-jafe yi nga xam ne ko askanu ñu ngi ko ciy dund yéenekaay bi dinu xamal nag ne loolee jafe-jafe dëgg
dëggantaan la luñ ci mën di nemmeeku ARTP bu fekkente ni si moom am na leneen loo xam ne kon génne nañu ko ci ñeneen ñoo xam ne kon wax nañ seen mbir mooy mouvement yi di Y'en a marre ak FRAPP France Dégage sunu naataango yi di nuyu Sud Quotidien ñoo ñuy xamal ne ab doxum ñaxtu la nu nas ni ko ci aljuma ji sunu naataango di ñu xamal ne boo saagoontul de Ndakaaru dana tàng jër ci li nga xam ne kon moom moo di ñaxtu yooyu le waaye nag luñ ci mën di nemmeeku day ñaxtu boobu nga xam ne kon moom la ñu bëgg day kilifa yi nanguwuñu ko dañu koo tere yéeni kaay bii di ñu xamal nag ne ñi nga xam ko ñoom ñoo di waa mouvement bii di FRAPP France Dégage ak ñi di Y'en a marre nee nañu moom keneen mun leen koo tere def ndax nag ñaxtu bi danañu ko def jafe-jafe askan yi di jànkonteel mooy li ko waral eMédia.sn xëy fajar tu dina xam ne kuréel yooyu di Y'en a marre ak France deltu nañu ginnaaw joxe nañu daje aljuma ji ñu dëg ma laata ñaxtu ba nga xam ne kon moom la ñu waajal ni ki aljumay tey ji kon deltu nañ ci ginnaaw bàyyi nañu ko yéen kaay bi di eMédia.sn moo xëy dinu ko nettali sunu naataangoo yi di Soleil ñoom ña nga détoit ci tukki goo xam ne kon njiital FMI amal na ko ci biir réewum Sénégal Kristalina Vergiuya yéen kaay bi moo xëy dinu xamal ne moom nag amal na ab tukki ci biir réewum Sénégal ma ngi rafetlu taxawaay bi nga xam ne kon njiitu réew mi ngi koy taxaw ci fi xam ne kon moom moo di ci biir réewum Sénégal yéen kaay bi di eMédia dellusiwaat na ci kàddu yi Khalifa Sall yu mu doon yëkkati ci RFI eMédia.sn ne nag luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko coow li nga xam ne kon moo topp Ousmane Sonko moom kii di Khalifa Ababacar Sall nee na nag dafa ñeewante lool kii nga xam ne kon moom moo di Adji Sarr ak li muy dund jamono ji ci biir réew mi su naataango yi xëy dellusiwaat ci kàddu yaatu yi nga xam ne kon moom kii di Khalifa Ababacar Sall yëkkati na ko ci jeexale ko ci lu soxal li nga xam ne kon moom moo di jàngoro ji di coronavirus ji nga xam ne kon mooy lëmbe li nga xam ne kon moom moo di réewum Sénégal sunu naataango yi di nu xamal ne lu jëm ci wàllu woowu de jamono ji kay li nga xam ne kon moom moo di xeetu yees bi nga xam moom moo di Omicron bi nga xam ne kon moom moo fi ñëw kenn ku ci ne yaa nga cay bàyyi xel Dakaractu.com ba tey diñu xamal ne Bougane Gueye Dany dañu koo teg loxo gendarmerie ko teg loxo ci fi nga xam ne kon moom moo di ca foofee ca Sédhiou yéeni kaay bi diñu xamal ne njiitul groupe des médias bi jiite gëm sa bopp moom naka lañu koy toppe mooy lu jëm ci wàllu ko meeting boo xam ne kon dañu koo tere mu bokk ca foofu léegi nga xam ne kon moom moo di ca Sédhiou yéeni kaay bi diñu xamal nag ni kàddu yi xibaar bi ñi nga xam ne kon ñoom ñoo ko fesal moom mooy waa des médias Birahim Touré mi rédacteur en chef moom moo ko yëkkati kàddu yu ni mel sunu naataango yi di Dakaractu.com ñoo xëy dinu ko nettali sunu naataango yi dinu xamal nag ne jafe-jafe dëggantaan kon kay lay dund moom mi nga xam ne kon moom moo di njiital kuréel gi nga xam ne kon moom moo di gëm sa bopp sunu naataango yi ñoo ñu koy nettali ba tey yeneen yéeni kaay ñu ngi waat ci lu jëm ci wàllu ko jafe-jafe yi nga xam ne kon moom la ñu nemmeeku ci wàllu ko ilimaane jëwriñ ji nga xam ne kon jamono ji njiitu réew mi moom nag fi mu toll nii yóbbante na ab bataaxal assemblée nationale ngir nag ñu waxtaane ko xool lu jëm ci wàllu ko sarti réew mi naka la ñu ko mën a soppee ba rek mën a indiwaat lii di poste ilimaane jëwriñ jàngoro ji di coronavirus ñu jeexale ko réewum Sénégal aljumay tey ji fukk ak benn nit la ñu gis ñu am doomu jàngoro ji am na ñeent ñu ko amoon wér nanu limuñu kenn koo xam ne faatu nga ca Dakaractu.com yéeni kaay bi nekk ci internet bi moo ñu koy xamal li ñu xamal réew mi yëpp ni ki tey ji yéen fukk ak juróomi nit lañ cee xool am na sa ñaar ña nga Sowétas mbokki yéeni kaay yangoog dig di jëlëg inchallah UCAB FM li gën a fës ci yéene kaay yi Papa Saer Mbaye